bés boo faatoo bul am njàqare benn yoon ci saw yaram walla ci say yére ndax jullit ñi daañu def la ca war te loola mooy danañu summi say mboolemi yére danañu la sang ba nga set wecc danañu la sàng defar la ba nga jekk danañu la génnee ci sa kër gu yàgg gii yóbbu la ci sa kër gu bees ga nga xam ne defar nañ ko ba mu jekk ngir yow te kër googa mooy bàmmeel ñu bari danañu ñëw ngir fekk ci sab dëj dana am sax ñu bàyyi seen liggéey bàyyi seeni rendez-vous ngir fekk ci sab denc say mbooleemi mbir say bagage dinga leen wan ginnaaw say caabi say téere say wëlis ba ci say dàll ak say mbubu lépp danga leen di wan gannaaw doo ci yóbbu dara na la wér ni àdduna bi du am benn njàqare ci dem gi nga dem ndax benn liggéey du taxaw ngir sag dem économie bi day continuer du taxaw mukk sëb liggéey dañuy woo keneen jox ko ngir mu taxawee ko say alal ñeneen daañu ko séddoo te day lew domm ci ñoom te mësoo nangu kenn ko xam sab denc bés boo faatoo li ngay njëkk a ñàkk mooy saw tur ndax kat bés bu ruugi waddee buñ ñëwee ci kër gi dañ naan ana néew bi waaye kenn du ni ana diw bés bu ñuy waaj ngir jullee la dañ naan indi leen néew bi ci kanamu mbooloo mi waaye kenn du wax indi leen diw ci kanamu mbooloo mi bés bu ñuy waaj ngir denc la ci biir suuf dañ naan na néew bi jege ci pax mi waaye kenn dootul tudd saw tur wa ñàkk nga ko looloo war a tax nag bu ñu aw tur jay mukk bu ñu aw askan jay mukk bu ñu daraja jay mukk bu ñu siiw jay mukk ak lu ñu mën a am àdduna bi moo ko ñàkk solo te fañ jëm am solo lool ngir lañuy liggéey fii ci àdduna yow mi nga xam ni yaa ngi dund deewagoo na nga xam ni bés boo faatoo ñettan ci sa ginnaaw yu mat a bàyyi xel am na ay nit yoo xam ne dañu laa xam dong ci nii walla ci àll bi bés boo faatoo dañ naan anday saan dong ca lañu yem say xarit danañu naqarlu ay heure walla ay fan nu delluwaat ci seeni waxtaan ak ci seeni reetaan sa waa kër nag danañu am njàqare semaine walla ñaari semaine weer walla ñaari weer mën nañoo dem sax ba mu mat at waaye gannaaw loolu dañu lay taf ci ay photo di la fàttaliku yenn saa yi léegoo-léeg sax ñu fàtte la sa histoire jeex na yow ak nit ñi histoire bi tàmbali mooy histoire ba ngay dund ca àllaaxira sab taar ñàkk nga ko bis ni ki tey sa alal ñàkk nga ko sa wér-gi-yaram ak say doom yépp ñàkk nga leen tàggoo nga ak kër yi tàggoo nga ak pale ya su fekkee njiit nga woon tàggoo nga ak soxna ya soo ko amoon dara du des ak yow tey lu dul say jëf dunduk dëgg tàmbali na nag laaj bi fii mooy ana lan nga waajal bàmmeel ak sa alaaxira ba nga juddoog tey lii nag yayoo na lool nu di ko bàyyi xel bés bu nekk looloo war a tax nuy góorgóorlu lool ci farata yi ba ci naafila yi ak di saraxe di ko nëbb ak di jëf-jëf ju baax di julli guddi loolu rekk a mën a tax ñu taxe ca kanamu yàlla ëllëg lu tax waa bàmmeel di bëgg sarax bés buñ delluwaatoon ca àdduna lu tax ñu taamu ci sarax comme ni ko yàlla waxee rabbi lawla axartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa lu tax néew du bëgg bu dellu siwaate ci àdduna mu dem aj walla mu dem umra walla mu julli walla mu woor waaye sarax dong lay bëgg bu ñëwaatoon ci àdduna boroom xam-xam yi nee nañ li tax
mooy néew bi dem yowmal qiyaam day gis ña daan saraxe ci àdduna la leen borom bi di defal ci ay teraanga moom it mu bëgg koo am moo tax day bëgg bu dellu si waatoon ci àdduna di saraxe. na ngeen xam ni bépp jullit ëllëg yowmal qiyaam lam daan saraxe ca loola lay kerloo.